mbokk yi képp koo xam ne mën nga dem aji na nga aji ndax jamono ji day gën a metti rek looy gën di xaar gis ngeen aj léegi dafa cher c'est très cher yàlla borom subhanahu wa taala nangul ñi aj ñëpp allahumma amin ñi ajagul yàlla ni yàlla yombala leen ñu dem aji mbokk yi lu dul bu desoon juste ñaari xadiis yi rek mooy nga war a sacrifier sa àdduna bi yëpp ndax dem aji avant qu'il ne soit trop tard ci njëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man hajja hada al bayt falam yarfus walam yafsuq raja kama waladat ummu koo xam ne aji na ni mu waree kooku bu ñibbisee mel na ni kuy door a juddu comme ni ko yaayam juree amul benn bàkkaar allahu akbar muy benn ñaareel bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aj bu yàlla nagu hajjul mabrur laysa lahu jazaun illa aljanna aj bu yàlla nangu fay bi mooy aljanna allahu akbar kon lii jar na nga liggéey sonn mais def ko au plus vite bul xaar ndax day gën a metti moo tax ñii di aji ñu ngi leen di ñaanal yàlla na yàlla taxaw leen dëgëral leen waaye di leen conseil juste ñaar ba ñetti conseil bi ci njëkk mooy tey yow mii di aji xamal kan moo tax ngay dem lan moo tax ngay dem mooy bul sonn alal ji nu mu baree temps bi nga ciy def ni nga ci sonne yëpp ñëw fekk ni amuloo ci benn tiyaaba bàkkaar nga ciy am ndax sell nekku ci yow da nga ko doon def rek ngir tur ngir ñu tudd la boo ñibbisee nit ñi woyal la feccal la subhanallah na des sa diggante ak sa borom sellal bi bul ko mës a fàtte yàlla rek moo tax ngay dem bul wut ñu lay tagg bul wut tur bul wut ñu lay wooy alaaji bul wut ñu lay wooy ajaratu na yàlla rek tax loolu mooy bu ci jiit sinon rek perte nga lépp amuloo tiyaaba ba pare bàkkaar nga ci am yàlla mere la subhanallah te nag loolu mën a sabab lu sax ba nga yàlla mugal la ci yàlla na ci yàlla musa kon sellal na sell te yàlla rek tax ñaareel mooy aj yombul avant ngay départ ba ni ngay demee bay ñibbisiwaat na nga saxoog li nga xamante ne mooy muñ mooy as-sabrul jamil mooy muñ bu rafet di nga gis culture yu bari ignorance daf fay bari nit ñu bëgg diine waaye xam-xam newu fa nit ñoo xamante des fois di nga ñoo xam ñu réer lañ ignorance bidaa daf cee bari des fois bul na nga yokk muñ am ñoo xam dañuy tàng xol mer dañ lay découragé loo des fois am ñoo xam ne dañuy dem ba sa dignité la ñuy piétiner na nga muñ yow luñ la mën a def neel yow xadis ñaari xadis yi bëgg nga sa bàkkaar dañ comme yaa ngi door a juddu yow bëgg nga subhanallah sa fay nekk aljanna kon des fois sa fierté na nga ko fi bàyyi même pas des fois bàyyi fi sa fierté sa amour propre ndax di nga fa gis lu ne te di nga fa dégg lu ne nit ñi dinañ la bumax dinañ la manqué respect dinañ la wax yu ñaaw ñoo xamante ni des fois da nga naan ñi est-ce que aj moo leen fi andi ñoo xamante ni dañuy soxor di nga ko ci gis ñoo xam ne dañoo añaan lépp mën nga ko ci gis am na ñu baax waaye am na ñu bon tamit waaye yow daal mooy bul fàtte muñ na nga muñ luñ la mën a def yow muñal wàcceel sa bopp sa dignité sa fierté bàyyi ko fii li may wax nag dinañ ko nettaliwaat incha allah ñetteel bi mooy yow mii di aji muy góor walla jigéen ànd ngaa groupe donte ni yaa ngi ànd ak groupe waaye fexeel jàng tuuti sax avant ngay dem soo mënee yore téere bu ndaw boobu nga xam ne am na image yi ñu expliquer la avant ngay dem ndax day bari ay nit ba de nga xamante ni soo deful ndànk rek mën nga réeroog sa groupe wala boog de nga gis ay nit di def ay mbir yoo xam ne bidaa la mbooloo def ko nga jàpp ni diina la fekk du diine kon na nga jàng tuuti ñu expliquer la boo ñëwee Mina boo ñëwee d'abord looy def mooy tawaaf après jóge fa dem defi ji Safal Marwa boo fa jógee après dem mu ngoog nu mu tëti wàññi sa karaw après nga xaar 8e jour dem Mina après Mina le lendemain nga dem Arafa nekk foofu ba ay timis nga ñëw Muzdalifa fanaan foofu lopp après ba le lendemain nga dem Jamaraat loolu lépp mooy na nga jàng image yi avant ngay dem en tout cas ci gàttal yàlla na yàlla taxawu leen ngeen dem ak jàmm ñëw ak jàmm yàlla nangul leen lépp li ngeen fa ñaan yàlla taxawu leen zahiran wa batinan yàlla nangul leen loolu nekk sabab yàlla jéggal leen seen bàkkaar waaye nekk sabab yàlla yërëm leen dugal leen aljanna yéen ak seen njaboot yéen ak seeni mbokk yàlla gindi ñu ñun ñëpp yàlla booleen ci ay xaritam yàlla yombalal ñi mësul dem yàlla nañ dem ak jàmm ñi dem yàlla na yàlla aar leen zahiran wa batinan taxaw leen ñu def seen aj nu mu waree macha allah lépp dëppook alxuraan ak sunna sell rek yàlla rek a tax yokk muñ macha allah xam lan moo la tax a jóg ñu bañ a perte suñu temps bañ a perte suñu xaalis yàlla na yàlla yombalal ñépp allahuma amin yàlla na yàlla defal leen seen aj xajjan mabruran wa sa'yan mashkuran wa tijaratan lan tabuur fay bi nekk aljanna bi gayri xisaab wala iqaab wala saabiqi adab ñu daje ñun ñëpp ci aljanna ak yonente muhammad sallallahu alayhi wa sallam